salaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu sama mbokki patriotes yi maa ngi leen di ziara di ñëw di def ak yéen benn vidéo bu gàtt vite fait ziar naa ñépp ci li fi jot a xew. attitude bi ñu war a am mooy képp ku dégg benn vidéo bu ñuy waxee wolof nañ ko tas ci groupe whatsapp yi taj ko ci groupe waaj ku ci nekk groupe boo bokk nanga ko tas ba suñu maam yee ñi nga xam ne dégguñu français mën a xam ñii lan lañu capabloon ak lu ñu def réew mi ak fi ñu yóbbu réew mi ba mu ëllëgee bu ñuy jàpp kenn du wax ne dañ leen a singali na lépp leer ci ñépp. lii laa bëgg ñu véhiculer ko te bu ñu kenn distraire di génn fii di wax ay wax yi kasaw-kasaw ñu di leen topp di ko relayer di ko partager di ko amuñu jot googu. Sénégal fi mu nekk nii li fi nekk dafa garaaw ci lii lañu war a wax kenn waruñoo dévier kenn waruñoo yóbbu ci yeneen ci lii lañu war a focaliser wu. bu ñu may kenn nag ñu di ñu tànqal ak coow lu bari war gis nga nag ku miin sa xuloo yab la loolu la wolof njaay wax. duñ ñu topp depuis 2019 def fi liñ fiy def ba pare ñëw bëgg ñoo beese ci loxoy neen loolu kenn du ko fi nangu. duñ ñu sonal tëj ñu rey ñu lekk suñu alal def ñu lu leen neex ba pare nag wër ci télé yi taxaw naa di bëgg a justifié wu. ku ci justifié wu na nag patriote yi engagé wu di dem ci plateau télé yi tegal plateau télé yépp lan la fi ñi nekkee woon lan la fi Macky Sall bàyyi ak métit bi mu fi bàyyi ba bu kenn taxawee di wax naan réew mi daa métti ñu xamal ko ne ko ay classe ak ñoom Mansour Faye googu waratuñu ubbi seen gémmiñ rek laa wax waaye la sama xel mi dem barke alxuraan moo raw gémmiñ. waaye nag mënuma koo wax ci télé parce que tamit dafa am ñu may seetaan ay kilifa yu may seetaan moo tax mënuma cee jàll. waaye li ñu def ci réew mi ñii barke alxuraanul karim foo ko bëgg a jàll paase foo boo bëgg a yegg fu ngeen xalaat rek nit ñi paase nañ ko ci mbon ci ñàkk bëgg sa askan ci ñàkk bëgg sam réew. man lu ma tibb rek tegaat ndaxte li fi nekk dafa jéggi dayo kenn mënu koo xam kenn mënu koo nettali rapport bi danga koy liir doo bëgg lu du teg téléphone bi rek